ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mboolem cant yépp ñeel na ko mooy ki nga xam ne mooy taxawee bépp bakkan la mu fàggu moo xam yiw la ñeel na ko moo xam safaan ba la war na ko mooy aji takk ji mboolem jëfi jaam yi yépp moo xam néew na moo xam bari na yàlla day takk mboolem jëf yi jëf ju waaye jëf rek yàlla takk na ko moo xam jëf ju néew la moo xam jëf ju bari la ñu ngi seede tey dëggal ne naka moom de mooy buur bi nga xam ne amul benn nit buur bu dul moom seede si jaam su lott su xeebu waaye su leeru ngëm jolli na ci xolam di seede di dëggal tey gëm ne naka sunu sang ba sunu yenentu ba sunu kilifa ga muy sayyidina muhammad alayhi salaatu wasalaam jaamam la di ndawam di gën ci li mu amal mooy ki gën ci li mu sàkk li mu amal di seede ñu tukkee na ci moom teewee na ci moom sayyidina muhammad xeet woo moo gën ci nit ñi moo gën ci li xeeti nit ñi di ñaan xiwal ak mucc gu sax di wàcce ci moom ak njabootam ak i saxaabaam ya nga xam ne seeni jikko lu màgg la waaye ñu bari ay jikko yu rafet la noonu gannaaw loolu ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ñuy sax di sant yàlla subhanahu wa taala ak di ko jéggulu ngir jëmmam ji rek moom subhanahu wa taala suñu borom dafa wax ci alquran nañu na ngeen sant yàlla ci xiiwal yi mu leen defal daal di ne ndax am na aji bind jiwoo jurul yàlla ju leen di warsagal loolu mooy déedéet amul ndax am na aji bind ju leen di warsagal yéen jaami yàlla yi déedéet loolu amul rawatina warsag woo jógee ci asamaan ak ci suuf yi ku ne xam na ne subhanahu wa taala dong moom képp kotto dong la alxuraan ne amul benn buur budul moom kooku naka ngeen koy fakkee ba di ko weddi naka ngeen di fakkee seen borom boobu ba di ko weddi alxuraan nañu bu ngeen doon lim xéwali yàlla yi kenn du ko mën a takk kenn xamu nu mu toll kon sant ko rek moo war waaye di ko jéggulu bu baax di dellu fi moom di ko fuglu waaye di def tawasul ci seeni tànneef waaye di màggal barab yi yàlla xormaal ak di delloo tooñ yi ak di ballu xàq ña ngeen tooñ te ngeen ragal fitna alxuraan nee na ngeen ragal fitna ndax musibawu fitna bu dee wàcc du jagoo rek ca ka ko takk ka koy def ka def fitna ja du ci moom dong lay wàcc loolu la olof di wax ne ay du yem ci bopp borom kon képp kuy gis kuy def lu war a mat jur fitna na nga altu ndax musibay fitna day matale ci mboolem xeet bi sunu borom ne na ngeen xam bu baax ne naka man yàlla sama mbugal lu tar la te na ngeen ragal tooñaange ndax ayibu tooñ buy wàcc moom it day matale ci mboolem xeet bi comme ni muy gàkkalee ka tooñ nga kon na ñëpp wattandiku tooñaange yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ci hadiisu qudsi yu mooy hadiis boo xam ne waxi yàlla la yàlla wax ak moom sunu borom di wax ci hadiisu qudsi ne yéen sama jaam yi maa ngi leen di xam ne naka man seen borom araamal naa tooñ ci sama bopp ci noonu laa defee seen diggante muy lu ma araamal muy tooñante kon nag bu leen di tooñante suñu borom di wax ci hadiis boobu ba tey ne yéen jaam yi ku mu ci yéen ku mënta doon dafa réer lu dul ma gindi ko kon na ngeen sàkkoo gindiku fi man ma gindi leen yéen sama jaam yi ku mu ci yéen dafa xiif lu dul ma leyal ko na ngeen sàkkoo leelu fi man ma leyal leen yéen sama jaam yi ku mu ci yéen ku mënta doon dafa rafle
kon na ngeen sàkkoo woddulu fi man ma woddu leen. yéen sama jaam yi ku mu ci yéen ku mënta doon day tooñ ci guddi yi di tooñ ci bëccëg yi te man maay seen borom bi nga xam ne damay jéggale mboolem bàkkaar yi kon jéggalu leen ma jéggal leen. yéen jaami yàlla yi dee leen wàcciloo la ngeen soxla fa yàlla ci tuub ak rëccu, ci jéggalu ak rëccu. képp ku taxaw fi kanam yàlla taxawaayu damm-dammlu toroxlu, képp koo xam ne taxaw na ci buntab aji tedd ji taxawaay boobu yàlla dana la ubbil buntam boobu. képp koo xam ne jéggalu na fa yàlla na mu ko war a jéggaloo yàlla dana faj ay aajoom jàppandal ay sababam yépp. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis ne xanaa duma leen tegtal li nga xam ne mooy seen jàngoro yéen jaam yi. men dañ ko ne kay mu ne daal xam leen ne seen jàngoro mooy bàkkaar. ndax dafa ne ndax duma leen tegtal li nga xam ne mooy seen jàngoro ñu ne ko kañ mu ne ak lay saafara seen jàngoro ñu ne ko kay mu ne seen jàngoro daal mooy bàkkaar, seen saafara si koy faj mooy jéggulu yàlla. kon yal nañu yàlla boole ci ña nga xam ne daneen bokk ca ña nekk di wattu hadiis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tedd moomu ak lépp loo xamante ne dana jariñ bis ba nga xam ne mooy bisub seede ba nga xam ne way farlu ya ak way jëf yu baax ya moom lañu xaar. bul feeñal nag wala bul yëkkati mukk nag sa njàmbat yow jaam bi di ko jëmale ci kenn kudul buur bi nga xam ne mooy wuññi njàqare yi di faj balaa yi di faj tawat yi. bul di feeñal sa woote mukk di ko jëmale fenn fudul ci aji wuy ji wooteeb ki nga xam ne saa bu loroo woo ko muy ko te mooy kooku leen de mooy seen borom subhanahu wa taala, mooy ku barkeel ka, mooy borom bindeef yi, mooy buur bi nga xam ne mooy ki sax di dund te ak dundam amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem, mooy buur bi nga xam ne amul benn buur bu dul moom. kon dee leen ko jaamu tey sellal ñeexal ko moom buur boobu jaamu googu ngeen koy jaamu. cant yépp ñeexal na ko moom buur boobu di borom bindeef yi. yal na yàlla jéggal ñu sunuy bàkkaar te suturaal sunuy ayib te laabal sunuy xol te jàppandal sunuy càkkutéef te yéwénal sunuy mbir yépp te sellal sunuy jëf te dëgëral sunuy kàddu saxal ak jéggalam ci sunuy mébét